ñu delsee ci mbir mi nga xamante ne amoon na ci weeru juin atum 2023 diggante ki nga xamante ne moo di Adji Raby Sarr ak Ndeye Khady Ndiaye ñu àtte woon leen ba daan ñaari ati kaso ki nga xamante ne moo di Ndeye Khady Ndiaye ak ñaar fukki million di mbir nu doy waar mbokk yi danañ ci ñëw mbokk yi ki nga xamante ni moo di Mame Ndiaye Savon kii ngeen jàkkaar loolu di Serigne Cheikhouna Ndiaye dina ci indi ay révélation yu doy waar jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xamante ni yéenay suivre sunu site bi di Rewmi Média mbokk yi ki ngeen jàkkaar loolu bu ngeen ni ko jàkk xam ne borom xam-xam la ki ngeen jàkkaar loolu fajkatu aajo bi nga xamante ne moo nekk ci réewum Sénégal ñëw ne dama fas yéene génne tappal yi indi dëgg Serigne Cheikhouna Ndiaye samp soxna jaara kii bu ngeen ne ko jàkk xam ne àq lu muy daw la ci digganteem ak doomu aadama yi sëriñ bi ñoo ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyoog mbokki internet yi. auzu billahi mina seytaani rajim mbokki àdduna ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare bu baax a baax di ñaanal mbooleem kilifa diine yi di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha sunu borom bàyyi ko fi lool mbooleem kilifa diine yi ci biir réew mi ñëpp ñu ngi leen di ñaanal yal na yàlla def ci réew mi jàmm di ñaanal président Diomaye di ñaanal Ousmane Sonko mbooleem koo xam ne sol nga dal ngir lu baax yal na yàlla eggale saw yoon jërëjëf. kii ngeen jàkkaarlool di Serigne Cheikhouna Ndiaye samp soxna jaara Serigne bi sunu première question wala sunu première jàngat bi nga xamante ne dinañu ko amal jëmee ko ci diggante Ndeye Khady Ndiaye ak ki nga xamante ne moo di Adji Raby Sarr atum 2023 ci weeru juin bi ñuy àtte ki nga xamante ne moo di Ndeye Khady Ndiaye ak Adji Raby Sarr ci nga xamante ne jotoon na fee xew ci ay mettit yoo xamante ne tegoon nañ ko kii di Ndeye Khady Ndiaye ba nga xamante ni bi ñuy àtte kii di Ndeye Khady Ndiaye dafa tolloon diggante ak coono yi mu doon dund tey jii nag dafa jugaat bëgg ñu yëngal dossier boobu jëm ci ki nga xamante ne moo di Adji Raby Sarr sëriñ bi tey bu ñu mënee am jàngat yi lu muy doon. waaw loolu de sama xalaat ci sama gis-gis bi muy am doonoon na loo xam ne nii bari woon na ci àdduna bi ñoo xam ne ñeewante nañ ko lool ndax dañuy wax ne jigéen dafa doon alali suñ borom moo góor sax waaye nag rawatina jigéen ndax ku yëkkati sa loxo rek daanaka boo tuddee sa waajur jigéen nga ciy jiital te it xam ne moom waajur wu jigéen yàlla dafa def ci moom xeeti miracle yu bari te jigéen dafa ñeewantu te mbir mi bi mu tollooy foofu it réew mépp ñeewanti gi ñu ci am mooy taxawal gi ñu ko taxawal tam nekk jigéen wérut dossier boobu nag man sama gis-gis ak na ma ca xalaate ak it na muy war a demee lu woyof la ci nit ñi waaye mbir mu diis la ndax it nit ki mën na leble sañ naa maye sañ naa jéggale waaye nag li wér te wër mooy bu ñu ko yëngalaatee réew mi dina yëngu teyit la waraloon mu am mbir yi lépp maanaam féete woon naa côté waaye nag sabab si nga xam ne mooy soxna si ko waraloon moom bu ñëwee moom am naa yaakaar ne ay mbiram du baax. muy Adji Raby Sarr. waaw bu ñëwee ay mbiram moom dana dëgër lool ku ko mën a ñaanal nag bu yow nga ñaanal ko boo xasee dugg ci réew moom ay mbiram moom dana nax waaw loolu daal laa ci gis. mu mel ne ñi nga xamante ne ñoom la àndaloon combat bi daal nañ ci des ginnaaw lool ci jamono bi nga xamante ne mbir mi metti na. loolu li ko waral mooy maanaam dëgg rek mooy sax lépp lu waay gunge te intérêt tax koo jóg wala waxi na xasaxandang tax koo jóg da nga dem ba mujj da nga ci wéet alal ak i tappale ak ay nar lépp lu mu fondation maanaam mujj ga day rës te boo xoolee mbir mi li ko waral lépp maanaam kii la woon maanaam mbirum ay pexe la woon ak ay moyens yàlla nag mooy dooleel nit ñañ ko séqaleen yàlla moo leen far tey ñoo fi nekk mbir mi nag ñoom ñoo ko woyofal mu woyof ñoo ko mën a woyofal mu woyof buñ ko diisalee kenn mënta tee mu diis ñi ci bokkoon ñëpp doon wax addunaa taxoon ñu dugg ci ak bëgg a faagaagal waaye nag njort naa ne buñ ko yëngalaatee dana metti lool. sëriñ bi mu mel ne mbir mi loo xamoon la ndaxte génnoon nga ay jamono ci ginnaaw jamono bi nga xamante ne wax dafa jafe nga ñëwoon àddu ci mbirum ki nga xamante ne moo di Adji Raby Sarr ni ak mu jëm lu doy waar lay doon. mujj googu nag mooy bëgg a ñëw dossier bii kay xanaa li ma ci gis mooy mu sàkku ci ñaan mu bañ a yëngu wallaahi bu yëngoo dana métti ci moom lool ak ñi ci laaloon. moom Adji Sarr. lii ma la wax nii yàgg naa ko wax naa ko ay yoon génn naa wax ko laataay yëpp di am
Sonko ba ma leen waxee ne leen yàlla dina ko muccal yàlla rek moo mën a muccal nit sëñ bi te mucc na léegi ñoom nag mbir mi léegi dafa des ci seeni loxo mbir la nag mu sori aw yoon te yemuwaay bi yàlla rek moo ko xam famille yem daal ñoom nañ ñaan yàlla mu doon ab teeruwaay bu rafet waaye buñ fa àggee dana métti loolu. mbokk yi kii nga xamante ne moom ngeen jàkkaar lool di fajkatu aajo turam di wuyoo ci Serigne Cheikhouna Ndiaye samp soxna jaara nee naa leen kii xanaa mu ñàkk dégg aajo waaye aajo du mu dégg ci noppam ji balaa am jàmm daa faju ndaxte saa su nekk bu ngeen ko gisee mi ngi ci aajo jàmm ñi sëriñ bi am koo xamante ne gis nga bayre bu nekk jaar na fi bayre bu mën a doon jaar na fi nit génn tëll ñu coow ko ñaari fan déggaatu leen ko sëriñ bi am ko ñu jaaxal lool te yéem ñu te nag sa loxo ngi ci biiram muy Mame Ndiaye Savon ndax gis nañu ne taxawaay bi nga xamante ne am na ko surtout sax nag bayre ndax bayre yaa ngi ci liggéey lu doy waar waaye bayre Mame Ndiaye Savon bi sëriñ bi dañoo yéem lool ñu dégg ne sëriñ bi yaa ngi koy jàppal loxo sëriñ bi loolu lan nga ñu ci wax. waaw sëñ Modou Mame Ndiaye dafa doon ndaw man li tax ma bëgg ko di ko jàppale te am yéene ci moom bokk na ci réew mi dañuy fekk léeg-léeg nit nekk ci aw yoon ñu di ko fakastal te moom dafa nekk ci aw yoon lii mu def nii bu ko jigéen ñu bari defoon Sénégal day dem ca kanam ñaata employé ñoom la dajale di leen fay salaire chaque fin de mois ñuy dundal seeni waajur pourtant ba ko neexoon def na ay moroomam de ñun nag boo gisee ñuy solidarité ci moom toujours suñu loxo du jóg ci moom day doomi réew mi te ñu xam ne nag yombut a fakastal coow yi fi bari jaar na fi. sëñ bi lan moo tax nga ne yombut a fakastal. Mame Ndiaye na dox jëm ca kanam ay mbiram ca kanam la jëm mais du arrière wallahi alazim li ma la wax nii du caaxaan. kon ñun jàpp nañu ku laal Mame Ndiaye la laal. bayre bii muy doxantoo nga xam ne réew mi man ku ma woo da nga naa ma bayre Mame Ndiaye bi laa bëgg nit mën naa am nag bayre boobu waaye nag ci kaw nga ñeme responsabilité ndax nag ñeme na ko benn bi ci toppin mooy dafa assumer ay responsabilité am nit nag boo bëggee lu baax faaw da ngay nungoo dégg lu ne muñ ko te dag di day dégg lu bari di ko muñ man dama ko ñaanal ay mbiram gën a dem ca kanam bayre bi moom képp ku yàlla dogal ñu war la ko liggéeyal nañ ko liggéeyal ni nañ la koy liggéeyale beneen bi ci topp mooy fukki cangaay la ak juróom-ñaar buñ ko liggéeyee la ñuy liggéey ci doomu pom nga koy def suul ko ci sa place mooy bayre njaay mi nit ku ko am ci àdduna maam da nga jaay maa ngi nuyu nag sama xarit bu nekk ci Louga ñu koy wax soxna Awa Dieng moom day jaay diw moom it Louga gépp dañ koy bàyyi xel moom it bayre bii dama ko liggéeyal bayre bi daal ku ko bëgg maanaam insha allah boo ñu contacter dinañ la wax li muy jar foo mën a nekk ci àdduna mën nga cee jot jërëjëf. kon sëriñ bi Mame Ndiaye nii mu safee saf doomu aadama yi ñu bëgg ko ci seen xol nit génn na fi wax ñaari fan ñett ñu fàtte ko kon mën ngaa defal bayre boo xamante ne nit ki mën na di dund ak bayre bi. bayre dafa am xeeti yoon yu ñu koy liggéeyee bayre am na ñoo xam ne bayre yi ñuy liggéey nii boo ko sangoo maanaam ay fan mën nañ laa coow nga fayaat mais secret baati yi ñuy liggéeyee bayre mën ngay toog sa kër jox nit ki muy sangu ngay liggéey la muy def place am mu def ko fa nga toog di liggéey bayre boobu du raaf du fay beneen bi ci topp nag day am kaaraange moom dama ko wax ne ko doxal ca kanam kenn mënu laa fakastal dama jëlale bëgg gi ko ba réew mi bëgg ak it jàppale gi muy jàppale ndaw ñi waaye wallaahi alazim ay mbiram ca kanam la jëm lu jàpp na lu mu amagut maam dafa ñëwagut lu mu am asakale ci li mu war a am ci àddunaam nit mënu koo xiixaan ba mu arrière na dem ca day dem ca kanam li ma la wax ju wér la waxi kilifa la waxi responsable la li ma la wax nii doonut wax ju may taqalaat di ko wax bayre bii képp ko yàlla dogal nga bëgg ko boo jaaree fi nga war jaar naa la ko liggéeyal. di mbir mu doy waar mbokk yi képp koo xamante ne soxla nga numéro jëmm ji mi ngi noonu ci baat écran bi di Serigne Cheikhouna Ndiaye samp soxna jaara nee naa leen nag samp soxna jaara tur bi rek la muy wuyoo nee naa leen képp koo xamante ne dégg nga ko jàppal ne kii ak dëggoo nekk ci moom ndax soxna jaara ku koy wuyoo rek am na lu war a nekk ci yow te jëmm ji loolu mi ngi ci moom mais sëriñ bi jamono ji damaa gis ay jigéen ñoo xamante ne nañu war a mel nañu ko la war a nekk ci ñoom nekk na ci ñoom te mënuñoo am borom kër sëriñ bi di mbir mu doy waar ay jigéen ñoo xamante ne ñu ngi toog fii ci réewum Sénégal mel nañu war a mel mënuñoo am borom kër sëriñ bi. loolu li ci jiitu mooy bu ma koy tàmbalee ci seet laa koy tàmbalee loolu duma ci fayu kenn dara
seet ga nag da nga koy fay jigéen gu amul borom kër mën naa laa taxaw ba nga am borom kër boo sëyee nga fay ma loolu moom ñi ko ñëwee engagé bëriwut li may liggéey su ma ko liggéeyee nga fuddanoo ko boo noppee maanaam balaa fuddan seeraaf da nga dégg alxayri di mbir mu doy waar nga ne li ngay liggéey bu ma ko liggéeyee boole koo fuddan jox la ko nga fuddanoo ko wallaahi alazim balaa fuddan seeraaf ci sa yaram maam nga am borom kër di mbir moo xamante ne gratuit nga koy defal soxna yi gratuit bu ma la ko seetalee bala ma ciy dugg dama koy listixaar seet ko seet gi da nga koy fay léegi lépp gratuit laa ko def bis boo déggee alxayri boo ma fay dinaa la tasaat nga ne ki nga ko defal bu déggee alxayri te fayu la képp ku ma ko jox sartante ak yow la ma waxante ak yow defoo ko foo dem da nga del siwaat laa ilaha wallaahi alazim foo dem ci àdduna da nga del siwaat mais jigéen goo xamante ne amul borom kër te bëgg borom kër loolu te borom kër jafe ko sëriñ bi bu dee ay rab a ko jàpp wala yi xool gi moo lay defal orientation nga xam kii li nekk ci moom nit lépp lu mu mën a nekk ci àdduna surtout ñaan dafa bari ay sew-sew nit boo ko bëggee ñaanal mu dox faaw nga seet lan moo téye mbiram te xool googee nag ca ngay xam sabab yi nekk ci moom mooy waral boo ko seetalee ba noppi xam li ko dal attaya lan ak lan lay doon mais sëriñ bi ñu déggati loo xamante ne lu doyo waar la waaye jëm ci li nga xamante ne moo di mbiru këyit sëñ bi këyit gratuit yi may dégg nag këyit yi moom képp ku yàlla dogal itam ngay lijjanti këyit dañ la koy defal gratuit ba tey seet gi yaa koy fay seet gi da nga koy fay buñ la defalee li ñu lay defal ba nga téye këyit yi li nga war a fay da nga koy envoyé mu ñëw dëkk boo bëgg a dem wax ko bu déposé yor récépissé bi envoyé ma ko sa tur yaay sa date de naissance. sëriñ bi bu dee koo xamante ne nekk na biti réew sëriñ bi ndax loolu dana ci mën a bokk. foo mën a nekk ci àdduna te bëgg say kayit jàppande soo wootee buñ la xoolalee seet gi moom ala kulli leen mooy jiitu man amut ci àdduna lu may dugg te seetuma ko lu ma xool nii rek ba xam la ca nekk dinaa xam woon yoon laa koy jaar. di mbir mu doy waar ngeen seq ko ki nga xamante ne moo di sampu soxna jaara di Serigne Cheikhouna Ndiaye Serigne Cheikhouna Ndiaye nag defe naa kenn ko laajte ci mbim réew di réewum Sénégal mais Serigne bi dañuy dikkaat ci loo xamante ne lu doy waar la muy tamit ci mbirum sëy di nopp Serigne bi dégg naa nopp amoo ci nawle ndaxte ñaar ñi ngi seq ab sëy seen nu ma ko mën a expliquer jubóo woon daal dëngoo am ci seen biir jàppal bàyyil chaque jour Serigne bi ndax ñooñu mën nga leen a jubale gu gaaw a gaaw. xam nga nopp boo gisee sëriñ su bari mënuñu ko xam nga lu ko waral. sëriñ su bari mënuñoo nopp. nopp moo gën a jafe ci ñaan. déet damaa gis ñu ko yombal de. billaahi barkeb alxuraan nopp moo gën a jafe ci ñaan. ma dégg ñaan noobu 24 heures noobu léegi. am na ñoo xam ne boo leen noobee. dana maanaam seeni rab. dana fayu ci yow wala mu fayu ci sa njaboot. am na ñoo xam ne kenn du leen nopp. boo leen noobee nga ne. danañ fayu ci yow wala ñu fayu ci sa njaboot. lu ma mës a dégg ci ab sëriñ. li ko waral mooy rab dafa am doole ci nit te bari na ñu yori rab ñoo xam ne boo leen noowee boo mut kaaraange da nga lab rawxaan dégg naa sëriñ suy wax ne amut ci nit loolu dàq naa ko nit ki bu tëddee di nelaw lépp luy sabal yàlla dafay am rawxaan bu tëddee di nelaw nag rawxaan bi génn na ci moom boo bëggee nopp nit da ngay bàyyi ba suuf sedd ba mu leer na leen mi ngi nelaw nga xam nag yi nga war a xam ci moom mooy buróo ji xuddaam yi nakkir yi xam tabixa bi bu mu bokk mën a liggéey ci wàllu xaatim moom il faut nga xam ci wér am na xaatim yoo xam ne xeeti musallas yi boo ko jëlee koo ci dugal nii boo ko liggéeyee mu jàpp loolu xam-xam la waaye nopp nii rek 24 heures nangam yooyu ay tappale la wérut sëriñ bu ko waxati ne ko waxoo dëgg sëriñ bu génnati fii ne 24 heures ma ne la waxoo dëgg 24 heures du dëgg. wax na sëriñ bi si kii yow bari na de. ñoom ñi koy wax xam nañu waxuñu dëgg 24 heures kenn ak ginaar sax mënoo ko ci nopp. 24 heures. nit ci boppam moo foor nit bu fekkante ni loolu dafa doon wax ju tege fen ñaata nit ñoo fi fay xaalis ci ay sëriñ di noob lu mu ay sec noob du noonu il faut da ngay jàngee lasaraar wuti xam-xam yi. xam matière nit ku nekk maanaam li ko yàlla bind ni muy doxee xam biddiw yaak lépp xam sarax yi xam tegtal yi yëpp booy nopp muy jàpp waaye yii nii ay 24 heures rek yii ma dégg nii gars yi seeni wax la ñu war di wax rek
waaye wérut sëriñ bu ko wax damay génn weddi ko 24 heures ay waxi naxa saxat nag la wérut noob du caaxaan nit yàlla woyefalul noonu boppam ba boo ko may bëggee jàpp rek ni jàpp ko loolu dafa yomb sëñ bi nañ bàyyi naxaate bi yooyu yëpp ay dox ci xeli nit ñi la nit da ngay tënku siraatal mustaqim li la war say wër def nga di ko def loo liggéey ci yàlla loo jaamu suñu borom doyut loolu mooy waral maanaam lépp loo song nii rek suñu borom defal la ci bunt waaye ay waxe nii rek non loolu moom du dara. sëriñ bi mu mel ne ñi ci kaw sonn nañ di muudu yi surtout sax nag damay dëkk ci ñi nga xamante ne ñoom la ñuy sampal samp pro ma dégg sëriñ su bari di génn naan damay samp pro ma dégg résultat yi nga xamante ne yaa ngi ko ci def sëriñ bi. mënuma laa wax ñaata nit laa samp bañ am ndam lool ci fubal xawma ko tey moo ci mujj tey moo ci mujj li may liggéey su ma ko liggéeyee jox la ko da nga koy sangoo ab diir dafay ànd ak téere yoo xam ne da nga koy takk dafay amit benn secret boo xam ne loo tële ci alxuraan da nga koy mën a xàmmee man ko di ko bind fii ci sa tànku ndeyjoor wallahi laxasim foo bëgg àgg da nga fa àgg bu ma la sampee duutoo daanu mukk ci àdduna samp yooyu nag dafa am ci xeeti secret yu ñu koy liggéeyee secret yu mag la ku ma ci samp nga dem loolu moom man maa la ko assuré képp koo xam ne ni maanaam yàlla dogal na ne jëflante nañ ci loolu da nga gis résultat. mbokk yi ki ngeen jàkkaarlool mooy Serigne Cheikhouna Ndiaye samp soxna jaara ni mu leen ko waxee faj aajo ak taqale aajo dafa wutee jëmm ji ngeen jàkkaarlool day faj aajo boo leen déggee communication ci naxe gi nga xamante ne am na ci li nga xamante ne moo di internet bi saa su nekk day génn di ko xeex ngir ne fa ak Serigne nekkoon la bëgg Serigne delluwaat fa moom mi di Serigne Cheikhouna Ndiaye samp soxna jaara mais Serigne bi dernière question rek ñi ci kaw sonn nañ lool naxe gi nga xamante ne ñu ngi leen koy nax muy muudu yi Serigne bi. sonn nañ lool taxawaay bi nga xamante ne toujours yaa ngi koy am combat bi nga xamante ne yaa ngi koy opté ci sëriñ si. boo gisee ni maanaam émission bi diire xaw a yeex tardé dafa am ku ma doon communiquer ci wàllu yooyu koo xam ne ci diaspora bi la nekk maanaam gis nga naxe maanaam yoonu gàtt la naxe sëriñ Falilou Mbacke am na lu mu ci waxoon ñetti fan la rek bis bi nga koy def nit ki bis bi mu koy xam ak bis ba mu lay bàyyi mooy 3 jours. mënoo ci am loola jariñ ci àdduna benn dëgg lum laytaayut lu mën a xew ci àdduna day màbb ndaw ñu bari nañ jàngi xam-xam te delluwaat ci yàlla gis nga nit lépp lu muy dundale boppam muy sax ci deretam di sax ci deretu njabootam na doon lu lew te xol bu yàqu mooy indi loolu nit day dem ba xolam bari nëx-nëx moo koy fàtteloo yàlla ak bis pénc ak bàmmeel mooy waral lu mu bëgg a def bu ko xalaatee rek da koy def yii ñu xewal ci ñaan gi nii tax na yu baree bari yàqu kenn gëmatut kenn te ñaan gi ay kilifa ñoo ci nekk man de bari na ci ñoo xam ne samay idole lañ dama leen di roy ci ñaan gi maanaam lu la ngor mayut jom mayuloo ko bàyyi ko fa yàlla jeexalul dara jërëjëf. jërë ngeen jëf mbokk internet yi ki ngeen jàkkaar lool mooy Serigne Cheikhouna Ndiaye sampub soxna jaara mbokk yi nee naa leen mi ngi Touba mi ngi Dakar képp koo xamante ne bëgg am nga aajo joo xamante ne tëli nga ci wala boog nga jaar foo xamante ne ka nga jaar tëli na ci boo jokkoog moom ci numéro yooyu ci baati écran bi dina la ko fajal mbokk yi ki ngeen jàkkaar lool sampub soxna jaara Serigne bi kàddu gu mujj gi ñu daal di tàggu yëkkati jotaay bi. jërëjëf ñu ngi ñaanal bu baax mbooleem ndawi réew mi jaar ci yi nga xam ne dañoo am pas-pasu bi dem ci ndox mi nañ moytandiku bu baax bis yi ñuy dem te it joxe naa ci ay tegtal ba sonn beneen bi ci topp mooy nañ moytandiku bu baax yoonu géej gi beneen bi ci toppit mooy réew mi nañu yéeneente jàmm te ñaan yàlla xéwal sax fi réew mi ñoo ko bokk mennum réewal du ñaar du ñett maa ngi ñaanal bu baax mboolem ñi ko taaw di kilifay aada yi ak kilifay diine yi Cheikh Mouhamadoul Mountakha naal yi mu naalal borom Touba ak mboolem mag ñi naalal seen maam ak lislaam yàlla àggale ko ndaw ñi itam nañ gën a góorgóorlu te xam ne yàllaa fi nekk yàlla jeexut képp ko ci nekk li yàlla tudd ci yow force danga koy jot jërëjëf. jërë ngeen jëf mbokk yi kii nga xamante ne moom ngeen jàkkaarloo woon di Serigne Cheikhouna Ndiaye sampub soxna jaara ni ma ko waxee koo xamante ne yaa ngi ci sa kër am borom kër jafe la koo xamante ni mbirum kayit gratuit yi mbokk yi noonu mu ko waxee
man de xam naa ne képp koo xamante ne sol nga saw daal ñëw ci jëmm ji di sampu soxna jaara sa aajo dina faju mbokk yi lii la ñu leen indiloon ci entretien boo xamante ne jëmoon na ci sampu soxna jaara ak Rewmi Média mbokk yi foofu la ñuy teg sunu baaraam bu ñu dellusee mu gën fee neex jërë ngeen jëf.